ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte. asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxy 7 TV may amati mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen seen xarit seen soppe si sa éminence mooy jàkkaarloo gi yéen ci seen émission di si kër gi nee naa leen seen émission di si kër gi nii lay demee saa su ne tey xool li nga xamante ne mooy tilim ci biir kër yi ñu génnee ko ci biir raxas ko ba mu set delluwaat ko ci biir kër yi ndax nee naa leen ñu ni neen la te lépp ci kër yi lay xewee ñu nekk ñu nekk ci li nga xamante ne mooy préparation korité ñu jóge ci li nga xamante ni mooy weeru koor gi te xam ngeen ne weeru koor dafa métti dépense bi métti te loolu boo ci jógee defe naa ni weer bu mu dee tombe ñu war a dugg ci korité gi nga jël sa li nga am yépp yemale ko ci korité ma ñëw nag pour waxtaan ak yéen du question dañoo ëpp xel kenn waaye dañoo ñëw rek pour waxtaan li nga xamante ni mooy xew ci kër yi korité gi dépense bi métti na bu leen def dara loo xamante ni lu métti la loo xamante ni da ngeen koy regretter ëllëg ndax korité xale yi sax en général dañ naan xale yee ko moom defar leen xale yi nañu solu nañu lekk ba suur naan ba màndi ngeen jëndal leen ndax tey jii sama mbokku jigéen ñu ngi fees dell ci marché bi am na ci ñoo xamante ne ñu ngi dem sax di leb ñii di dem di tegg seeni nat ndax lan ndax korité bi te korité yàggul benn fan dong la te defe naa ne war nañ cee def li nga xamante ni mooy li nga xamante ni moom lañ mën ndax su dul loolu buñ ko defulee dinañ toog ñaari fan ñetti fan ñu rëcc ko ndax di nga dem bu dee da ngaa leb nit dina ñëw ne la fay ma sama xaalis bu dee da ngaa tegg natt boo xamante da nga ko war a nattaat tamit day na waar de kon yemale leen seen bëgg-bëgg yemale leen li nga xamante ni mooy dépense yi ndax tey jii boo duggee ci marché bi sama mbokk jigéen yi rek nga fay fekk ña nga fa fees dell ñii ngi fees dell ñii ngi ci leb ay cheveux yoo xamante ni 250 000 ñii ci leb ay cheveux 100 000 francs pour lan ndax korité bu leen ko dara jaral après ñii ñu dem convoqué leen ñii taxawu leen naan leen fay leen ñu te defe naa ne loolu dara jaru ko li nga xamante ni yàggut benn fan la toppatoo leen ci xale yi ñu bég ci te ngeen xool ci li ngeen def ñu jàppale suñu borom kër yi moo gën ndax su dul loolu dinañ sonn ndax weer ak morom ba dafa jege mu fayee ko salaire am jox la ko nga dépensé ko yëpp ci benn fan boo xamante ne yow di nga ci jënd yëre jënd ci dàll jënd ci say doom yëre jënd ci say doom dàll te loolu dafa métti jëndal leen ci xale yi ngeen sóoraale ëllëg ndax kat dund dafa métti yor kër dafa métti bu leen ci def dara loo xamante ni da leen di gàllankoor ëllëg xool leen bu baax li ngeen di def korité gii dafa ñëw waaye tamit luñ ci teg rek luñ ci def rek ñoo ko teg suñu bopp luñ ci dépensé lu bari loo xamante ne rek ñoo koy teg suñu bopp te su boobaa ci suñu kaw lay këpp waat waaw loolu laa leen indiloon ci li si kër gi ngeen ciy ànd ak seen xarit seen soppe Sista Éminence waxuma nag pour wax kenn loo xamante ni dalay touché wala dalay gaañ damay wax rek ndax ñu xoolaat suñu bopp xoolaat suñu taxawaay ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi ñooy jigéen tey nag lii laa leen indiloon tey li ci kër gi spécial korité bi nga xamante ne ci leen jub si waaw tey nag seen xarit dafa ànd ak ki nga xamante ne mooy Habib Fashion nekk Grand Mbao mu ngi Grand Mbao bu ngeen bëggee yëre yu rafet yii ma sol nii ak yeneen yoo xamante ni mu ngi foofu lépp mu ngi foofu ci Habib da ngeen di doxantu ndànk fekk ko foofu wala ngeen woo ko ci numéro bii waaw mooy Habib Fashion ci numéro bii ngeen woo ko 77 011 71 13 bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk yëre yu rafet yoo xamante ni nee naa leen borom bu Grand Mbao kooku lu mu jaayut baaxul bu ngeen ñëwee ba pharmacie Grand Mbao bi juste rek bu ngeen ko wooyee moom ngeen di jàkkaarlool mu génn jël leen. ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte